mu ne nooru leer yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam awadul wujjoodi mooy njëlbeen ak xam wujjoodan ci xam boo moom yonent bi aslul sooli mooy cosaan yi wala njaale mooy cosaani doom yi itam de mu ne yonent bi lépp luy cosaan ci yonent la tërbiyu ba yonent gërëm ko dafa sartaanteeg moom nag ne ko ci nii nga may tërbiya cosaanal tërbiya fokk ma am sarta moo tax Xadir ba Musaa ñëwee ne ko dama bëgg ànd ak yow mu ci daf ko jox sarta de yonent itam ñett yi nga xam ne ñooy cosaani bindee bi kenn ku ne dafa dikk ci yonent bi ne ko dama bëgg a tërbiye ci yow yonent ne ko nag ci sarta nii ma mel da nga ko jéem a mel ma door laay donaloo sumay sañ-sañ mu ne ko nangu naa moo tax bàyyi ne foofu aslul usuli mooy cosaani de ndox cosaan la wa xalaqna minal maa kulla shay'in hayyin loolu alquran moo ko wax de kon ndox cosaan la lépp luy dund yàlla ne maa ngi ko xamalee ci ndox moomu nag dafa tërbiyu yonent mi nga xam ne ana minallahi wal mu'minuuna minni bi nga xamee ne kaw nu am na daal yonent mooy li jëkk a xam julli binde fi ci des nag wal mu'minuuna minni bàyyi na dafa yaru rek na wal mu'minuuna waaye lurul julli di itam ci moom la jógee de ndox dikk nag ne ko dama bëgg a tërbiyewu ci yow mu ne ko ci sarta balaa ma laay jox suma sañ-sañ ci nii la ñuy àndee nag xam nga ne man yàlla dafa ne ma wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina yónni wu ma la lu mooy nga yëram mbooleem sama nekkte bi de xaalam lu dul yàlla rek xaalam la xaa yërmaane jooju leen yonentu feeñal na ko ba mu ñëwee ci ñépp ku ne jot na ci bàyyi may jot nañ ci ndax bi yonent bi ñëwagut bàyyi ma seetuloo lii xattan na ko xattanu la ko yow daal na la yóbbul sa sëf bi bu àttale ñaari saako itam te yow ñetti saako nga am da nga ko sëf ñetti saako de bu daanoo nga dóor bu dee nga sànni bu la neexee jox lekk bu la neex bi yonent bi ñëwee bàyyi may dalee jot seen càkkuteef de ñëpp yonent bi dalee tëral règlement boo xam ne képp ku yarati jur fii ngay jaar ak moom da nga ko jox dund ba mu doy te itam liggéey bi da nga ko xemale waaw soo ko def rek yoon dale ko jël de jaay ko keneen koo xam ne dana ko mën a toppatoo waaye doo ko lool kon ñooñu jotuñu àtt seen yërmandeem picc jot nañ seen yërmande mu dalee tëral nag yoon woo xam ne picc daal balaa nga koy rey dafa fekk nga am ci soxla waaye soo ci amul soxla soo ko reyee mu tëkku la de garab yi itam mu dalee ne bépp garab dafay tudd yàlla boo ko daggee nag da fekk duut ci soxla yenu nga bakkaat ba de garab yi dalee libéré foofu la osafoore yi jooye ko de ay garab mboolem li tubaab yi tëral tey de ko nosee seen adduna ba yonent bi ñëwaagot xel yëpp lantoon nañ ci yonent moo ñëw tëddal ko rek ñu dalee ko jël de ko sàcc de nit ko bañ mu tëddal mbir ma am njëriñ ci sa adduna nga nar koy roy doo député yëpp kon nit ñi dañoo xam ne dee ji nga diwam diwkat laay bañ waaye ji nga mbir moom laay roy dafay seet tëddalee ko noo xam ne borom xel ya rek ñooy xam ne ci lii ci diw la ko jëlee waaye ñaamul xel ñëpp dañoo foog ne rek moo ko sos de tubaab yi foofu lañ jaat mbooleem luñ tëddal tey de ko doxalee seen adduna yépp ñu ngi ko jëlee ci lislaam de kon nag yonentu ne ko ndox man damaa jëriñ mbooleem bindeef yi ba yàlla ne ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin bi ma ñëwee sama yërmaande Jibril sax ne na laaj na yonent laaj na ko ne ko ndax suma yërmaande jooju xaj si na ci yow nga jëriñu ci mu ne ko waaw mu ne ko lan la mu ne ko xam nga ne fi ma newoon Iblis a fi newoon mu ne ko waaw fukki junne at ñu daq ko bañ ko daqee jël ma def ma place am dama doon tiit de parpari de lox wóoluwuma ndax danañ bés dana jot ñu def ma nañ ko defam déet waaye keroog ba aaya bi wàccee rasulun amin ma xam ne nag gannaaw yàlla moo ma tuddalee boppam amin du ma yàqu la de waaye ba aaya boobu wàccegut ci yow ci parpari rek laa dëkkoon ci jaaxle laa dëkkoon de ne ko kon sa yërmaande ja agsi na ci man yonentu nag ne ko ndox foofu ngay ne ak man de mu ne ko d'accord naa mënuma ko waaye dinaa ko jéem moo tax waxtu wala sa sëriñ sante ma xaamal lu mu jabe-jabe bul wax manuma ko boo waxee manuma ko yàq nga surru ba nel waaw rek ñaanal ma ci yàlla bu la ñaanalee yàlla nga sóobu pas-pas bu rafet ak ndigal ak ñaan xamut lu ñuy soog nga tëddul sotti de
lu mbir rëy lum jafe pas-pas bu rafet dogu ndigal yett yi see nga ko himbi ko xasamaan sax mën na koy daane waxuma la ak leneen de ndox ne ko bismillah yi ñu suubu nag fitti jooju nag ndox xam roy ci yonent bi moo tax xam nañu koy diin mbagg de ndox ni moom waaye lañ man mënuñ ko de boisson ngi nii ndox la waaye de xam nga ne li ndox moom man mënu ko mëntu sangu de man dindi maritam ndox nag moom bi mu ñëwee ku feebar ak li yonent jëfee yërmaanam di nga xam ne ñëpp jot nañ ci ndox daal roy yonent ci loolu mooy hikmatu ku feebar ak ku wér ak ku ñàkk ak ko am bu ne mag góor ak jigéen buur ak baadoola ñëpp a xem ci ndox ku ne am na ca soxla ne ndox dina ko jëriñ loolu mi ngi ko jëlee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tarbiyatum nga yonent mu bëgg yonent bi seetloo nag xam ne jëfee ne itam jooju leen ci jëriñ mbooleem kawnu bi lépp lu yàlla bind rek dina jëriñoo ndox de tey gis nga nim xoyafee ndox ni ma amee njëriñ su seeree woon ni lat ko lañ xam nga ne bonoon ñu dugg ci fitna de waaye ji nga ni mu xoyafee di nga li bëri ko ndox de jar mën naa jënd fukki butéelu lat ko lañ wala téeméeri butéelu lat ko lañ sax de njëriñ loolu nag nga xam ne dafa xoyaf tëng di jëriñ ñëpp ci tarbiyaam nga loolu la doon roy yonent bi moo tax sëriñ doon ay baatinam mi ngi amee ci jikko yi nga xam ne moom la jikkoo ci yàlla di ko jëriñee nit ñi nga dem de ko roy te muy dëgg ci yow xam ne yëpp dina royaasi ci yow de ba ma amee loolu nag ba ma xamee ne ndox tër bi yéen lool yàlla def ko muy aslu nag moo tax alquran ne wa xalaqna minal ma kulla shay'in hayyin lépp luy dund maa ngi ko bindee ci ndox de kon jëlewut ci yonentum loolam loolu ci la jëlee yonent ànd ak itam nag yàlla may ko ijaat ak imaatatu de yàlla may ko yaar yooyu ñu ko mayee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may ko xam mu amal ko xawal lépp lu ànd ak ndox gàncax bu ànd ak ndox yokk rek tooy xepp bu ko ndox bayee wala mu baax ndox commencé gottee ko nag ba mooy wowee de xam nga loolu ñax bu ànd ak ndox de tooy de naat rek de màgg jëm kaw bu ko ndox bayee mbaa mu ba ko mu commencé gottee ko rek ba mooy xëyee wow de ba mu tërbiyaayee yonent bi xamee jikkoy jëriñ ñépp waaw te muñ seeni lor yàlla fayee ko ci nag mooy tam ma maqamam ijaar ak imaata loolu mel nit woowu la ca góobee kon kooku aslu la mu ngi ko jëlee ci yonent bi de xasamaa nit aslu la kat fa sama rafa samka fa sawa waxtu sa layla raja doa loolu la alquran wax xasamaa itam cosaan la mu ngi ko jëlee ci yonent bi ñëw ci yonent bi ne ko damaa bëgg a tërbiya yonent bi ne ko waaw waaye nag da nga roy ci man de man bi ma yàlla mayee ma tiim ñépp dafa am aaya bu ma wax booba laa de jëriñoo de waxtu janaaka li man ittabaaka minal mu'miniin fa daaneel sa mbaggam nu boo gi daaneel sa mbaggam risaala gi ndax nit ñi mën a agsi ci yow jëriñu de bu leen jaay mukk uteeg sëriñ si tey yonent jaay gum fàq mbaggam nu boo fàq gum fàq mbaggam risaala def boppam innama ana basarun mislukum waaye boobu moom ci la ne woon wacce yàlla nag yoohaa ilayya li ñu wutale daal mooy yoohaa ilayya ba suriyatun nag googu leen mu wàcce boppam moo tax muy bokk ak saaba yi da lekk bu am ndabam li ndab lu rëy la woon ci biti la ko daan taaj wuteeg sëriñ si tey boo dikkee ñu ne sëriñ bi day ndekkee xaaral ba ca kanam baañ jotee ñu tëju rëy na ñoo yandoog seen taalibe yi ci lu mën na doon julli sax bu jotee dañuy bëgg ñu defal leen der ba fële rëy na ñooy nekk ci biir sàppe yi de loolu de yonent bi moom dafa doon ko bés mos nay ñëw ci jumaam fekk baaba daf benn problème moo amoon ci biir Madina mu de ko xatte ji waxtu yu jot saaba yi jiital Babacar bi mu ñëwee rek moom yonent bi dafa dugg ci biir sàppe gi kabar dalee mag ñëpp de saaba yi de tàccu nag Babacar da ko xamal ne ko yonent bi ñëw na Babacar ne gaz daal di gis yonent bi ñu yonent dalee arrière yonent bi ne ko junj ko ne ko continuer mu bañ dal di ñëw ci taxaw ci saaba gi yonent dem ci mihrab ba noonu la xoyafee moom yonent de xoyaf googu nag la wax asamaan ne ko da nga fekk si mboolem jaamam yàlla da nga ko fekk si fa mu nekk de ko jëriñ de mooy fekk yonent fekk na miskin fekk na jigéen Umu Sulayma yonent bi yàgg naa yendu këram bés boo xam ne bi yonent dafa ñëw fekk si Umu Sulayma mu tëdd ci lalam bi ñaq mu ngi nelaw ñaq wi sotteeku nit gatandoo Umu Sulayma ne ko
yonent baa nga sa kër kat ba nga ca lal ba mu ñëw fekk yonent baa ngi nelaw rek ñaq waa ngi satatati mu daal di wut kopp de xeet ñaq wi de sottee ko ci kopp bi ba mu taa mu ne xifeet yonent ne ko yonent ne xifeet loo doon def mu ne ko dama doon sàcc de waaye weeru naa mu ne ko lan la mu ne ko sa ñaq wi dafa barke boole ko xet gu neex la am xamoo ne yow sa ñaq yi moo dàq gëtt yi waxtu wu ñaamu teelat ko lañu rek ko am ci saw ñaq foo ko laal yaay dàq gëtt xamoo loolu yonent xamoon na ko de bàyyi ne karaama googu la daan nëbb moo tax muy xapp boppam lat ko lañ moo tax xasamaan moom itam xànd ak yonent bi ci loolu day yónni ngelaw buur ak ba dooloo ñëpp ci bokk yam de daan ci jëriñu mu yónni tawam taw de jëriñ ñëpp itam ma ngay fekki le ma ngay fekki roy na yonent may ko nag moom itam li may boppam yonent bi jantu nu bowa jantu marifatu billahi mi ngi ci moom de jantu nu bowa ngi ci moom jantu risala mi ngi ci moom waaye weeru qurbaniyatu mi ngi ci moom biddu wilaaya itam mi ngi ci moom biñ ko yónnee nag mu dalee biñ ko yónnee weeru wil tëri qurbaniyatu gi Babacar Siddiq moo doon représentant am moo taxoon mu bokk ak moom nekk ci xaaru Hira sani isnayni suma fil xaar moom maqaam boobu moom lay présenté de nu joom ngi moom mu tax ko mboolem saaba yi ka nu joom ñoom ñëpp ay wali yu yàlla lañ loolu nag bi jant bi asamaan tarbiya yonent may ko nag jant mu nekk ci moom mu may ko weer may ko biddiw moo tax bàyyi na foofu asul usuli kon asamaan mooy cosaan ci jant asamaan mooy cosaan ci weer asamaan mooy cosaan ci biddiw wala arde ba de saalika daa axrajama mu ne suuf itam gannaaw bu loolu amee tàllal nañ ko suuf dikk ci yonent ne ko ma it dama bëgg nekk cosaan tarbiya la mu ne ko ci nii nag danga ma roy ci suma jikko ji de mu ne ko ci naka sax mu ne ko jëriñ doomu aadama yi ñu dalal lor te du tax nag lor giñ la lor du tere bu del si haatee nga jëriñ ko njëriñ la nga ko jëriñoon de man nga lool mu ne ko nga ñaanal ma ci yàlla rek suuf commencé nag moo tax ba léegi suuf gis nga ko doomu aadama daf koy lor de gas di jël dafa yeeg si meñ yi da ko cat lor gu mit te dafa amee roo de yëg te taal ci moom sawara da ko xapp mbooleem salteem waaye suuf muñ rek bu wëlbate ko mu saxalal ko gàncax téyel ko lalam bi mbooleem lu ma am balaa koy jëriñu suufa ca bokk de te gis nga ni ko doomu aadama de loree loolu ci tërbiya gi mu doon tërbiya yonent bu bëgg nekk cosaan foofu la ko jëlee de yàlla nag dalee ko fayee moom itam tàllal ci moom géej yi de waaw ak dex yi waaw def ci moom meññeet yi nag def ci moom yonent yi buñ dee ñu suul leen ci seen biir muy kee bu rëy ñeel doomu aadama loolu moom ma tax bàyyi na fa waaslu usooli wala an jaali la bi sal ma tuddañ nóoru leeram nga yaay ni daay ci jëmm yàlla intixaalin ci toxu fil kaw ni ci nekk teef yi bare intixaali gannaaw ak toxu de mu ne leer ak yonentu boobu mos tuddañ de toxu yaay ni ilaahi kay waaye lum toxu nag min ci biir jëmmi yàlla muy toxu nag ci bindeef yi daf lay xamal ne la leer bu toxu te àndut ak yàlla la manoon du ko man de fay rek lay def ngi mel ni ventilateur gi ngay toxal te prise bi àndut ak moom xam nga ne su prise bi la manoon dutu ko man de leer gi xursi yu noonu la mel moo tax mu ne biay ni laay ci jëmmi yàlla intixaalin ci toxu bari intixaali gannaaw ak toxu de leer gi dañut de toxu na ñëw ci aadama yonent yépp leer yonent moo nekk ñoom moo tax ñuy liggéey de kii benn suru rek la ko jox kii ñaari suru la ko jox kii ñetti suru la ko jox kii ñeenti suru la ko jox ba yonent yi jeex mu feeñ nag feeñ waaye boo xam ne ci boppam mboolem la newoon ci yonent yi mu dajale ko de moom kenn loolu soo ko bëgg a xam demal ci chiffre numéro 1 bi adama fukk la woon benn suru rek benn tomb la am tomb boobu ci la matee de nu boo rek la adama amutoon risala nu boo la amoon moo tax waaye moo njëkk a mat nag doo yonent yëpp dikk maas ci moom moo tax nu boom googu yonent bu ñëw da nga ko xamaale da bu ko am risala itam da nga am risala da nga am nu boo bon 1 boo amee benn sero fukk la boo amee ñaari sero nag sero bu njëkk ba ñu dooleel ko beneen muy téeméer la manoon ca fukk mën na ko waaye léegi mën na loo xam ne nag ba mu nekkee ca fukk mënutoon ko de soro bi ma àndata ngoog
yonent yaa ngoog ñoom ñëpp bi lañ waaye ci sero yi lañ rawantee sero yi ci la ñooy manante loo xam ne kële mënu ko téeméer li man fukk mënoon ko waaye junne itam li man téeméer mënoon ko def fukki junne yi li man junne mënu ko millions itam li man noonu rek ba mu jeexee ñoom ñëpp bi lañ rek waaye ci bëri siro daal ci la ñooy manante wala yu yàlla yaa ngoog nag ñoom itam àgg ci yàlla la rek waaye nag walbate ko nag ci surru jikko ju baax nekk ci yow surru haal nekk ci yow surru jëf ju baax nekk ci yow surru wax lu baax nekk ci yow dooy mag ki nga xam ne moom xaal bi rek la am waaye benn jikko ju baax ne wute moom moo gën a yaradeku xam yàlla terewuta yaradeku ndax ci maqaama yi la bokk xam yàlla terewuta loree sax laa wax nit dana nekk xam yàlla de lor nit ñi boo ne maanaam lor yi doo jotewuta xam yàlla dara waaye nag su xaal bi noonu la dikkee gis nga mi ngi mel ni gàncax gi taw bi roose suna gi ba meññi ñu ko yóbbu ca kër bég moo roose xaaxaam bi bu la laalee ngay bëgg a dee boo nee moom caala ba de bëgg a dee boo nee moom ci kër gi de bëgg a dee te kat ndox mi roose suna gi rek moo ko roose de xaal baa ngoog xaal dana dikkee noo xam ne naqari deret lay suyee ci yow dana dikkee noo xam ne rëy lay suyee ci yow dana dikkee noo xam ne coxat lay rëyee suyee ci yow ngi weni jaan yi rek ci kem xaal bi nga xam ne moom lañ jëlee ci yàlla mooy tokki ji nga xam ne moom lañ yore de moo tax ba nag leer googu leen du dañ de tuxu waaw ci de nekk ay yonent ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi métier ci yonent bi nag yonent bi nekk jant nag gis nga jant yonent nubo risala ak nubo jant lañ koy léebee wilaya ak xutbaaniya weer lañ koy léebee loolu mooy hikmatu jant bi daf fenkee ci penku ndax yonent yëpp foofa lañ feeñ waaye weer itam da fenkee ci xarfu ñoom ñaar dañuy croisé ante jant bu fenkee ci penku dana dara ba soowu jant de xam nga loolu weer itam bu fekkee ci xarfu dana dara ba penku jant ñoom ñaar ñu weeslante duggante wilaaya ak nu boo noonu la ñuy duggante de ci loolu nag jant bu xasee nekk ci asamaan si lee weer feeñ sax du ko def waxuma la ak liggéeyam biddiw feeñ sax du ko def waxuma la ak liggéeyam de nu bo waa ngoog risaala ngoog boo xamee ne feeñ na daal feeg ba mooy demee karaam mu ji sa du xam ndax li ñu waroon a am yépp jant bi lekk na ko Babacar feeñatut mu ji sa karaama ci jamono yonent Omar feeñalut mu ji sa karaama wali ibn Abi Talib ñoom ñépp seeni karaama nëbbu nañ melees ñu ngi woon ci seen biir waaye bi yonent bi génnee àdduna nag mooy jant bi sona xanaa bu baa weer sañ naay génne leeram jox ko mbindeef yi moo tax bi yonent bi génnee àdduna Babacar feeñal na karaama yu bari gannaawam Omar ibn Khattab feeñal na karaama yu bari taxaw na de xutba rek ebaloon Sariyatu muy xale ca taawanda defar si bëgg koy not Omar ne ko yaa Sariyatu jabal ñu ne Omar dafa dof waaye mi ngi waxantu ci biir xutba gi biñ paree Abdurahmaan ibn Awf daf ko daan waxal ne ko yow mayate nga wax kat yi rek li ñu wax ci yow bi ngay xutba yaa ngi naan yaa Sariyatu jabala Sariyatu nag ñibbisi ci fan yooyu bi mu ñibbisee moo nettali ne pour ñu gañe ma ci xare bi waaye ma dégg kaddu ko Omar waaw ci bés sangam joxe taarix bi mu tembeeg ajjuma ci Omar doon xutba de wax loolu mu ne ba ma déggee yaa Sariyatu jabal laa daw rek laqatu ca doj waa booba la ma yàlla may doole ma gañe xare ba de loolu xam nga ne karaama kasu la Usmaan ibn Affaan nit benn saaba nuyu na ko rek te saaba dafa joxe koo këram da ñëw bi ma ñëw dajeeg benn jigéen xool ko rek portable leeru gi marqué la xool gi mu ko xool dal dem marqué ci bëtam yi rek mu dal di ñëw Omar ne kenn ci yéen na may sagganee ba ay bëtam de photo njaalo mu ne fàng ci bëtam yi saaba bi ne awayun ba de rasulillahi ma wayi dafa am ci gannaaw yonent bi am waaw xelam ne loolu kasu la kon ñoom ñëpp feeñal nañ mu ci sa ci gannaaw yonent bi de waaye diiru yonentu yonentu moo doon feeñal mu ci sa mooy jant ba weer nag moom dana am ba pare biddiw feeñ de liggéeyam ndax ñi nga xam ne dañuy rëdd jàkka biddiw bi ñuy seetee xibla ji du tere weer waa ngi génn de waaye biddiw ba la ñu am soxla xool ca biddiw ba rek daal di génne xibla bi bu ñuy xool taw itam weer waa ngi fi daal di xool biddiw bi xam fu nawet bi tollu de bu génn bu guddi jotee itam nga xam fu guddi gi tollu te amoo montoor te jàng yàlla mën a joom boo xoolee biddiw boo xam ne da nga am fi guddi gi tollu
kon ñi ngay joxe seen njëriñ te fekk weerang fi ne loolu mooy xutbaaniyatu moom nekk fii du tere borom def karaama suñu Aliou Cissé feeñal na karaama ba tey ci jamonoy Baye Baye Cheikh Omar ñoom ñëpp kenn ku ne feeñal na yaay karaama li Cheikh Tidiane radiyallahu anhu taalibe yi daan nañ feeñal karaama Tamasini yu nekkoon na ci benn toolam gis ca benn cëq tàndarma boo xam ne mu ne bii tàndarma Cheikh Tidiane rek moo ko yeew lekk dale ko dagg rek sànni ko ne ko demal ca suma sang Cheikh Tidiane ngay julli takkusaan ak saaba yi cëggu tàndarma bi ne bët ci kanamam Cheikh Tidiane xut ne lii de kenn defalul ko suma dof bi ali Tamasini yu moo def lii ba ñëwee la ko aaye loolu xam nga ne karaama la de moo tax ba biddiw mooy xamar mooy xutbaaniyatu leeram lu mu leer mantu yàqal biddiw liggéey waaye jant moom bu génnee yàqal weer liggéey yàqal biddiw liggéeyam de moo tax ba nag leer googu bi mu toxoo ci yonent yi toxu ci maam jum masa dem nag manoore ngay doode yaay doo sa manoore sa jamono kenn ku ne ak la ngay doyee manoore ñii manoore taar la ñii manoore njambaar ñii manoore tabee kenn ku nekk ak la nga nekkee manoore waaye maam jum masa feeñ rek da nga am manoore bu kenn amut de ba loolu jeexee film boobu jeexee mu dal di wëlbatiku film bi nag indi ko ci wilaya de dox ki ci njëkk a dox ci maqaama boobu mooy Junayd mooy Adama wilaya moo njëkk a samp tariqa moo njëkk a samp faydu itam too jaami yàlla yi di tërbiya kon a Junayd mooy Adama wilaya de nii Adama moo le nekkee Adama nubuwa nekkee ko Adama basariya noonu la Junayd nekkee Adama wilaya de mu nekk samp loolu ba Cheikh Tidiane ñëw nag radiyallahu anhu kon nag leer googu leen bàyyi ne ma su dañ de tuxu ci jëmmi yàlla bon dañ lay xamal ne la sa leer gi bu tuxoo tànnut ak jëmmi yàlla itam yàgg-yàgg day fay wala boobu mam ñi sax ma tuddañ nooroo leeram nga benn ilaay ci sàmm ak yàlla intixaalin ci tuxu daf la xamal nag ne la yow it sa leeru jës bu gi ci xol bi lay njëkk a sotteeku waaye dañ bëgg ni leer ak yonent yàlla moo doon tuxoo ci kaw nu bi itam sa leer gi di ko tuxoo nag ci sa cër yi de loolu lañ bëgg rek mu fees ci xol bi rek ngesi nga daanu yuuxu ngesi nga daanu yuuxu jooy kooku leer gi tuxoo gut mi ngi ci xol bi rek ndeysaan waaye bu tuxoo ba kenn ku nekk yenu lu kenn yenu woon de jàng de daanu ndek xen boo diis bu ko juróomaawee dana mën a laggat ci xen ba den la ca des de moo tax xam yàlla feeg ñu ngi ci sa xol bi inaa sanulqi alayka qawlan saqilan su nekkee ci xol bi daal xol bi dafay diis waaye nag du la teree rëy ndem tuxuwut du la teree soxat du la toxee teree xiim sa bopp yooyu yëpp leer gi moo tuxoogul rek waaye bu tuxoo nag dal di ñëw ci xel mi doo ko jóge tuxoo ci xel mi dal di ñëw ci cër bi de cër yi de bu ñëwee ci cër yi nag cër yi commencé def lu baax lépp lu mu daan baax ci biir yàlla dana ko def ci biir yàlla de lépp lu mu nangoon lu mu nanguwutoon ci biir yàlla dana ko nangu ci biir yàlla de su boobaa leer gi moo tuxu si nag leer ak marifatu billaahi bu tuxusee ci làmmeñ boromam yaari santaane yi rek ci lay dëkk ndax leer gi tuxu si na ci parce que loola zikran kasiran wa qulu li naasi husnan bu leer gi tuxusee ci làmmeñ wi ñaar yi ci lay waagante di tukki bu teye mi ngi ciy dëkkab parce que loola zikran kasiran su boobaa ma ngay tudd yàlla rek bu teye mi ngi ci wa qulu li naasi husnan boo demee bay wax ci nit lu mu bon xam na lu baax waxal ca loo baax la foofu lay tuxu nag bu teye mi ngi yendu ci wa qulu li naasi husnan maanaam bu demee ba yendu si ci nit lu rafet lay wax ci nit ñi bu demee ba yendu ci yàlla tudd yàlla ca laay ne dégg nga wax loolu xam bu baax ma refi tuxu si na ci làmmeñ wi waaye feeg tuxu si wut ci mi ngi ci ma arif dana daanu ba padd bant yi dagg lamp yi waaye du tere nag bu fa joxee ko ma ngay jëw ma ngay jaxase ma ngay fen jikko yooyu ma ngi koy def leer gi moo tuxu see gudde lu koy def nag booy tuxu nag bu fekkee ne xam na nga ak sàmm ak yàlla leer gi bu tuxoo am njëriñ de waaye bu àndut ak sàmm ak yàlla itam noonu soo xajee ko mu tuxu si ci bët yi bu tuxoo ci bët yi nag bu baax yooyu itam nga dalee jëfandikoo daw ci yow wala xilaatab saytaane mooy daw ci yow wala xilaatab bakkan mooy daw ci yow de bii njëkk a damm nag bu fekkee ne leer gi tuxu na xilaatu saytaane mooy njëkk a daw afalaa yatadabbaruuna alquraana su boobaa foofu ngay nekk lu tax xilaat xiim sa bopp luy xilaatu saytaane mooy xiim sa bopp naw sa bopp fépp foo dem def fa waxtaan boo dikkee kay yaay njëkk a naw sa bopp sama waxtaanu sàngam nam neexee la ma fa wax yaa ko xam su boobaa loolu moo dee nga sa leer gi dafa tuxoo gu dikk ci xel mi
waaye bu tuxoo ba dikk ci xel mi xam nga nu mel ki la ëpp doole bu la jàppee ndax mën ngay fët gis nga làmp bu ëppee doole sa leeru bët bu ne la naaj du taa xool du taa xilaat xool lu dul moom da ngay dem ngéej mu fay kay sa bët yi day génne ndox lu tax dégare lamp bi moo ëpp dégare sa bët bi moo tax waaye su fekkee sa dégare bët bi moo ko ëpp man nga koy xool ba pare te rutata ngay waxtaan tu wax nga am fay lamp bi leeru xutsi yooyu itam nag noonu la bu wàccee ci sa xel mi mu ëpp doole xel xilaatu seytaane lay njëkk a dàq du taa xeeb doomu aadama benn du taa naw sa bopp nag yaa ngi ci xilaat yàlla yaa ngi ci xilaat sa bon bon yi ni nga bonee te yàlla de suturaal la loolu ngay xilaat de moo tax ba bu fa jógee ko nag wàcc ci cër yi comme niñ la ko waxalee waaye feeg dikkut ci boobu xilaatu seytaane daa daw ci yow de yéem sa bopp xeeb nit ñi waaw loolu mooy xilaatu seytaane xilaatu bakkan mooy lan xaaturu mooy nooy def ba noflaayu nooy def ba lekk ba suur nooy def ba naan ba mandi nooy def ba sa bëgg-bëgg bi faju donte nag bëgg-bëgg bi fajoo sax day lor doomu aadama yow sa yoon newut ci na sa faju rek loolu mooy loolu mooy xaaturu nafsaani yi loolu itam dañ bëgg mu jokki de ñaar rek des fi muy xaaturu ilaahi xaaturu malaki yi ak xaaturu nafsaani nafsu zakiyatu nafsu tahira boobu bëgg nañ mu des fi de xaaturu ilaahi mooy lan waxtu woo xamee ne moo daw ci yow foo toll nooy jëriñee doomu aadama yi noo leen di suturaalee noo leen di yëkkatee noo leen de waaw mayee tiranga loolu ngay xilaat rek ndax yonent bi nee na alxalqu yaalu laa abum ilay anfahum li yaalihi de li xalqi yi de nee na mbindee fi njabootu yàlla lañ ki gënal yàlla nag mooy ki gën a jëriñ njaboot ak yàlla gi de kooku moo gënal yàlla waxtu woo xamee ne nag sa xam yàlla gi ak si na foofu léegi bët bu set mun nooy def ba xilaat jëriñ doomu aadama yi ngay xilaat de waaw waaye du tax xilaat seen ak lor loolu mooy xaaturu ma rabbaani bu dikkee ci yow xaaturu malaki yi nag su fekkee ne moo ñëw ci yow jikko malaaka nga yore malaaka mooy lan yusabbihuuna layla wa nahaara laa yafturuuna dañu tudd yàlla guddee ak bëccëg duñ dagg laa ya'suuna llaaha maa amaruhum laa ya'suuna llaaha wa yaf'aluuna maa ya'muruun lu mu ko waxeeti wa yaf'aluuna maa yu'maruuna duñ may yàlla mukk ci leen yàlla digal waaye dañuy topp yàlla kay kon malaaka ñeenti point yi la am moom la garaatu moom la ko yàlla garaate ak lan yastankifa al-masiihu an yakuuna abdan lillahi wala al-malaa'ikatul muqarrabuuna ñeent yooyu leen yàlla neen duñ ko mooy mukk minute xamut mën nañooy dëngoog yàlla de te itam dañuy topp yàlla ca nam leen ko waxee du nañ ko mënee de na yàlla bëggee noonu lañ koy toppee ñaara ngoog dañuy tudd yàlla te duñ ci dogganti mukk bàyyi ne ni nga xamee ne sa noxe gi du dogganti ci yow booy nelaw sax sa noxe gaa ngi liggéey boo sonnee sa noxe gaa ngi liggéey boo feebaree sa noxe gaa ngi liggéey mu ne malaaka noonu la saxee ci tudd yàlla du ca jóg mukk xamut lu mën a jaar diggante ma tudd yàlla ak lan pour bu ngay jege yàlla nag yooyu yëpp nga rek a def pour jege yàlla ñeent mu garaat yi ñooy garaati malaaka nga fexe nag ba toll foofu bu boobaa xaatul malaaka yi mooy daw ci yow de muy tuxu nag moo tax mu ne watta jala te feeñ ad yaaw xatta lu ko waxeeti xatta tajala ba feeñ di yaaw leer ga fi abdil ilaahi ci leer ci abdullahi xaali balaa ji feeñ de balaa ji seer de mu ne leer gi nag mosul dañ noonu di tuxu ba fangaaral nag ci abdullahi mi nga xam ne moo nar a jud yonent bi fangaaral ñépp xam ne kii yaw na loo nekk ci moom de bàyyi daf la bëgg a xamal ne la soo bëggee leeru kursi yu gi fangaaral ci yow da liggéey infial da liggéey ci yow loo xam ne du sa mbokki arab yépp a ko man loolu ci abdul ilaahi nga koy defee de leer gi da nga koy jël occasion jaamoo ko yàlla waaye bu ko jël occasion mooyee ko yàlla bu ko jël occasion réyee ko bu ko jël occasion soxatee ko bu ko jël occasion tiitaroo ko fugurloo ko de yooyu yépp daf lay mujj daq rek waaw moo tax mu ne suma attaxal la ba wàcci diyaaw leer ga watta jala te fangaaral nooro fi abdil ilaahi ca jaamab yàlla ba alxaali yi ba daaji seer de dafa lay bëgg a xamal ne la leer googu leen soo ko xandeek moom ci jaamoo ko yàlla defee ko lu baax bayee ko lu bon jikkoo ko jikko yu baax yi yépp nga royee ko yàlla dana mujj nag mu fangaaral ci yow infial de maqaama ñi ci ne kii moom dafa topp maqaama bi da daw rek maqaama baa nga ko jiitu mi ngay topp de farang-rang yi du ko jot nag ba mu xëy dee parce que maqaama bee ko daqaa daw foofu moo ko gën a gaaw ndax maqaama bi day naaw yow ngay dox bon na nga ko jotam ko am na ko foofu la ne mooy kan mooy yontukati maqaama yi nga xam ne sa làmmeñ ni rek bàyyi ne na yu jubu ni sumtun tawilun fa inna dalilu naa la yarfani wala ala muxbiru
sam lamañ wi daal foo dem moo bëgg a xamal nit ñi ne yaay nangam yaay nangam yaay nangam fu loo def ci loo baax balaa ngay am jàmm rek da nga ko wax wala nit ñi dañ ko wax kooku mooy ki topp maqaam bi dang-dangi dana daw ba dee te du jot maqaam bi te day sono de akkan ki nga xam ne nag moom dafa leeroog maqaama bi kooku itam moo gën a tëfkale mooy ki nga xam ne toppul maqaama bi da daw sax waaye lu maqaama bi def rek balaa jant bee soo mu ne dana def lu mel ne la maqaama ba def de man xaala sa unzilu misla ma anzalallahu kooku mooy ki nga xam ne dafa leeroog maqaama bi sonn mooy itam rek waaye du ko def de akkan ki nekk ci biir maqaama bi kooku nag foofu lay bidaaya gi nekk ci biir maqaama bi boo ci ne lu la koy xamle mooy rëcc rëcc dana am waaye nag rëcc rëcc jikko dana am jikko ju bon dana am ci yow rëcc rëcc jëf ju bon dana am ci yow rëcc rëcc wax ci am dañ ci waaye ni ko ma ngi tuddee rëcc lay doo waxtu jikko ju bon dawee ci yow rek boo ko yëg mi ngi la naqadi lool soo paree métti na la lool te pare wala dellu xat ci loolu bu baax yaa ne ci biir maqaama bi waxtu wu jëf ju bon feeñee ci yow moo tax Junayd di wala Abu Yazid kum ci mën a doon laaj nañ ko ne ko ayës ni la aarif mu ne kaanam dulaay xaddaran maqduran aarif dina njaaloo mu ne yàlla de filmaam yi suyee na ko ba teg su fekkee ne yàlla suyaale woon na maqaam ma njaaloo ko itam dara la ci mënu dana ko def de waaye nag su boobaa la koy tëkkale mooy yàlla ak aarif ak mooy yàlla ak am luy seen takkale mooy yàlla ak aarif du ko waaj te itam su demee ba xam ne fokk mu am mi ngi koy tiis lu mi ngi koy méttitlu boo amee mu bég ca boo amee mu jàq bu xamut mu bég ca ñàkk ga boo amee mu jàq lool te parewu dellu ca loolu mooy yàlla ak aarif buy pare rek jéggal nañ ko xam nga nu mel am mooy yàlla ak aarif xam nga nu mel mi ngi mel ni boobu bi nga xam ne dañ ko tëral ci kanam safara si topp ko am booy teg ak ci na lekk na ko farar na ko ulaa'ika yubaddilu laahu sayyi'aatihim hasanaatin ñoom foofu la ñuy nekk de waaw mooy yàlla ak aarif foofu la lépp lu mu def ci bakkaar su paree rek naarullaahi al-muuqada allati tattali'u ala al-af'ida sawara woowu lekk na ko de waaye ci kaw nii nag doo ko waaj te bu fomm ki neex la lool nga bég ca te itam bu xamee doo pare wala dellu ko loolu mooy yàlla nga aarif waaye mooy yàlla nga am nag ki gën a xees nag ci jaam yàlla yi mooy kii woote aarif te fekk xol yu yaam jikko yaam rek moo ci nekk ndax li nit ñi di mel ne am yi di mel noonu la mel de mooy lan mooy yàlla gi moo koy pare moo koy waaj su fommee mu mer soo ko waxee mu noonoo la ñetti fan waaw du la tudd de la def kay moo ka def kay moo wax wala xalaqakum wa maa ta'maluuna lu fekkee ne foofu aaya boobu la kon bu ba tey itam yàlla li Seydi yàlla oustaz Babacar Nda wax léegi ma tasaawoona illaa an yashaa Allah du la neex mukk lu mooy mu neex yàlla su boobaa nag su fekkee ne yow boo defee lu bon soo ko séqee nit su fommee nga mere ko wayu nga rek doo waliyu de su fekkee soo amee nga bëggee ko di ko sigré woo wayu nga rek doo waliyu su fekkee ne ku la ko wax nga noonoo ko romb ko wéy wayu nga rek doo waliyu de waliyu moom ku ko wax daf ci ay bég yaa ngi dégg wax bi waaw loolu mooy takkale wilaaya ak wayu bon nag duut ko sol këkki rek ne ci télé bi xamee nga garaat ba ca fonction publique ñum nomé la ne duwaañ nga de dégg nga ànd ak duwaañ rek duwaañ ñoo la solo seen këkki yi xamu nuñ ko tuddee noonu indicateur nga rek waaye doo duwaañ yi ñoo la formé nga ànd ak ñoom caala bi ñu de la sonal ngay nangu waaye xëy boo fetalee oto ba pënu ba toj ko rek ngay xam ne indicateur nga doo soldaar mooy xaarif yi nga xam ne nag dañoo nekk ci biir péew yàlla bi te yore jikkoy saytaane yore jikkoy bàyyi ma yore jikkoy segg yi tere xoy yàlla indicateur lañ rek ci biir péew bi de luy yàgg ca lam yàggoon yàlla dana ko diggaale ak ñoom de kon nag loolu mooy waaw leer gi de tuxu ci Abdoulaye ba fangaaral kon nag daf lay xamal ne la jaamu yàlla leer gi boo ko jëlee anam ak jaamu yàlla dana fangaaral ci yow noo xam ne ka ko defee noonu xam nga nu mel mi ngi mel ne ki nga xam ne dañu ñaar ñi am jiw kii ba mu jëlee jiw wi sànni ko ci ñax mi dafa futteeku xaar nag beneen futteeku parce que nag takkale ñax mi ak gàncax gi kii nag moom ba mu sa jëlee jiw wi sànni ko ci ñax mi dafa dem nag moom luuma yi rek topp luuma yi ak ngénte yeeg kéet yi rek suñ demee weer ndax gàncax daañu am kële gàncax xam nga dana fangaaral ci biti de foloote du noonu kële gàncax xam nga dana ñuri ca biir ñax ma ne balaa nga koy gis nga koy nga lëj ñax mi gis ko mooy aarif boo xam ne xam yàlla am gi liggéeyut ci waajut ci liggéeyut ci jikko liggéeyut ci jëf xanaa daf koy noosee rek xaxaree ko kooku jikko yi ci ñu maqaama bi day ñor ñori kotol yi ci biir baara bi rek baara bi not ko ak nit ji bopp bi waaye du génn mukk de su fekkee ne nag futteeku nga bayee ko dana futteeku moo tax mu ne leer gi fangaaral na ci Abdoulaye mu ne bi mu fàngaaralee ci Abdoulaye nag asiqatu sopp na ko anisaaw jigéen ñi yëpp sil na ña ngay yulli loo ñeel ko am wàllum ay seeni alal jigéen ñi nag bëgg ko lool waaw
ñu ngi koy jox seen alal nag de ko gàttandu kenn ku ne mag naan ko Abdoulaye ñëwal te dëgg man benn yoon rek ma jox la téeméeri gilam yéen la jotee woon mu dal leen ne déedéet amal araama fal ma maatu doonoo def lu araam daal moom dee moom ko gënal de yamil karima yar do dino nit ku tedd day xaar dinam day xaar dinam du ma ko def bañ dale daw nag bañ googu leen mu bañ moo tax mu dikk ci bàyyam nag ne ko nag ma takkal jabar jigéen ñi sonal nañ ma ñu takkal ko jabar nag muy Aminatu mu tëdd ak moom leer ga sotteeku ci Aminatu daal nekk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow itam nag yow aarif bi waaw waxtu woo xamee ne leeru qudsiyatu sotteeku na ci sa xol bi ba jaxasoog sa deret yi jaxasoog goo xam ne gu dëgg la jigéen ñi daañ la sàkku de kii jigéen ñi jëmm moo koy sàkku mooy jigéen ñi àdduna yi rek bëgg la lool topp la fekk leer gi ne ci yow rek moo leen di jës bu jigéen ñi nga xamee ne soccon bi kat waaw ba mu séenee sawara sa xattar bekku na dugg ca xam na ne xel sawara daf koy rey waaye daal dugg na ca mbott mi ji nga nim nekkee ci ndox mi da naan di ŋaax-ŋaaxi ba dee naan ba fem ba dee wàllu itam nag noonu la ko jigéen de sàkkoo ndeg leer gi nga xam ne moo nekk ci moom rek moo ko xeñ muy mas si sàkkoo hey bu fekkee ne xayu nga benn ñu rey sa sirruhaal benn ñu rey saal wala ñu rey sa sirruhaal benn ñu rey sa maqaama wala ñu rey sa sirru maqaama yàlla ñu yàlla musal ci yaar yooyu de bu ñu reyee sirruhaal bi xaal bi dootul man li xaal yi man de dootul mën a jëlee xam-xam ci yàlla dootul man benn warlu dootul man jingaarif bu fekkee ne xam-xamam bi juddum ngi topp na juddub yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente yàlla Muhammad ba mu nekkee jës bu ca Makka bi mu yëgee maqaamam yarfaan itam mayee ko yàlla mayoon fayut de xaarif dana am ay may yoo xam ne yu rëy la ci ayaamu jës buum waaye bu ayaam yi passé asuur yi passé rek may nga jeex tak dootu ci am dara ñu tem yonente yàlla Muhammad Makka dañoo woor gu mét ñu daal di ñëw ci Abu Taalib mooy seen njiit ne ko dañoo bëgg nga ñaan ñu taw bàyyi mu ne yonent ànd ak Abu Taalib booba ànd ak yonent bi Abu Taalib ànd ak yonent bi nag yonent bi ngi toll ci fukki at ak juróom-ñett ak yooyu rek booba gune la mu ñëw Abu Taalib ci kaaba gi ci lay ñaanee si yonent bi daal di wéeru ci cëlma wéeru ci Abu Taalib teen rek asamaan si commencé dottee ko xaba bababababab ak Makka la fa taw da jëfe yépp mu taw ba xuri Makka yi fees dell Abu Taalib moom xam ne du ci ñaanam nga de mu xam ne suma doom ji yéen teen gim teen asamaan si ci la asamaan si tawee mu daldi woy ne waa bi yedun yut ko yuta xamaamu bi waji si ma la yetama yasmatun lil aramili xam naa doom joo xam ne cëlmaayam lu weex tàll wi le moo tax asamaan si taw de loolu ci ayaamu jës bu ci Makka ci la ko yàlla mayee loolu ba mu ne ba Madina itam bàyyi mu ne woor am na goo xam ne war ki métti ne ba nga xam ne jur gi mën a ñuy génn ñu ngi goor ci buntu ci natt yi de benn jur mënatu da dem nit ñi mënatu ñuy tukki de ndax ker nag ñu soppeeku nañ beeñ naaju tàng nag garab yëpp dee nañ mu yonentu yéeg ci minbar bi de xutba benn saaba dikk rek yaa ngi yéeg fii de xutba waaye soo ñaanu yàlla ji taw da nga toog fii xutba doo gis kenn ci jàkka ji de nit ñaa ngi bëgg a dee xanaa gis loo waruloo kat yi jur yaa ngi goor kenn mënatu benn mënatu da dem dégg ne xiif yoo tukkat yi demaatuñ tàndarma yëpp dee nañ ñaanal yàlla mu taw yonent daal tee naat asamaan dellu dottee ko waatu ajjuma ba ajjuma ji del si de nga xam ne wan may ga yoog mu ne ku may wéyal xalif ne taalib ne ko dangaa bëgg ko wax waa bu yeduñu xamaama bi wa ci si maalu yetama elmaton li la raami la mu ne ko loolu tigi laa bëgg de kon nag xaarif bi lay junji foofu ne la sa ayaay mu jës bu bi ngaa gee bees ci yàlla xam warlu yu saf waaw loo wax mu dal de xam yooyu nag su fekkee xaal bi yàquwut su fekkee maqaam bi yedaagut soo demee ba dugg ayaamu leer faan commencé jaamu yàlla ci ritam su boobaa doo ca ñàkk dara day yokk waaye doo ci ñàkk waaye hey su fekkee ne yàq nga ko ci jigéen hey su fekkee yàq nga ko ci coxat hey su fekkee yàq nga ko ci xañaan ak rëy su boobaa yooyu day dale fees la nga mënoon ca alba doo ko ca man de waaw moo tax Muhammadam Makka ak Muhammadam Medina léeg-léeg Muhammadam Makka man loo xam ne boo demee ba Medina mënatu ko de yooyu la nag moo tax mu ne ban jigéen ma lay sàkk yow nga de ko daw jigéen ñi saayir yëlee buñ la sàkkoo daw ko day yàq xaal bi day tax ñu rey sa xaal wala ñu rey sa surub xaal day tax ñu rey sa maqaama ba dootul mën a tuxu de waaw fi mu yemoon rek fi la ne gëgg fukki at ak juróom fanweeri at yaa ngi ci kenn ak yàlla ki rek man laay fexe ba tuxu ci jikko yàlla man laay fexe ba tuxu ci sañ-sañu yàlla comme ne ma waxoon ne leeram nga ma su dañ de tuxu yow tuxu tëla ficc da nga ko yàq ci jigéen ñi benn jigéen ñi daraja moo la sàkku su boobaa daw ko benn jigéen ñi njiit moo la sàkku benn jigéen ñi alal moo la sàkku mboole maanaam jigéen yooyu xam na surru bi fu mu toll dañ lay bëgg yomb la lool daraja yomb la daraja su la yombee nga de ko daw yàlla dala ko gën a xaccal dala ko jox de njiit su la yombee nga de ko daw yàlla dala ko xaccal mu gën a waaye su fekkee ne bu dikk nga ne yowit
yëpp nañ rëcc rodde waaw mu ne Abdoulaye ngoog allahumma salli ala muhammadil fatih lima uxliqa wal xaatimi sabaqa nasir al haq bil haq wal hadi ila siratika al mustaqim ala ali qadri miqdaril